salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan di ñu topp ci 24 Média TV ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen tàmmaloon di nuyoo fii ci Diamaguène 2 ci Mbour ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu bu baax kilifa diine yi fépp fu kër kilifa diine nekk ci réew mi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ni moom la leen sunu borom jagleel mu may leen fan wu gudd ak wér ba lépp luñ ci naar rek sunu borom daal di ko yéwénal ndax loolu antu ndax jàpp nañ ne njëriñ képp lay jur ci réew mi ñu nuyu baax waa jàngu bi jël suñu nuyoo jox ko monseigneur mu wasaare ko ci bépp chrétien bu nekk ci réew mi ñuy nuyu bu baax a baax suñu internet biir réew ak bitim réew mention spéciale à la diaspora ñu leen di sargal bu baax a baax ci taxawaay bi ñu am ci réew mi ndax lépp loo xamante ni en tout cas mën nañ ko ñu ngi koy def di ko def it ak xol bu yaatu loolu tax na ñu leen di ñaanal suñu borom mu gën leen a taxawu foofu ñu nekk. tey nag seen émission xew-xewu jamono ñu ci feggoo comme ni ñu koy faral di defee ak ki nga xamante ne mooy soxna Khady Saliou ñu bàyyi ko mu nuyoo balaa ñoo dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi soxna Khady Saliou ñu ngi lay dalal di la nuyu. waaw ñu ngi delloo nuyoo bu baax di ziar ñëpp di ziar waa koñ bi di ziar mbokk kilifa diine yi ak kilifa aada yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. di ziar waa diaspora bi comme ni nga ko waxee léegi maa ngi leen di ziar bu baax waaye képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci 24 Média TV ñu ngi lay nuyu di la ziar di ziar waa koñ bi yëpp di souhaiter fête des mères tey la di souhaiter yaay yëpp. yàlla defal leen gudd fan. wér gi yaram yàlla defal leen xéewal teraanga bu saawaan baawaan di souhaiter sama yaay Boy Gueye ak sama yaay Aïda Gueye di leen souhaiter bu baax a baax a baax di souhaiter yaay yëpp nag bàyyiwuma kenn. jërëjëf soxna Khady Saliou d'ailleurs sax yow da nga maa fàttali ndax loolu nag génnoon na sama xel en tout cas ñuy souhaiter une bonne fête des mères ñëpp ñi nga xamante ne ay yaay lañu ñi nga xamante ni itam dañu mel ni man seen yaay dudd ñu ngi leen di ñaanal fa ñu tëdd yàlla sunu borom xëpp yërmande seen kaw jéggal leen seen rëcc ci àddina tàbbal ci àddina yi gën a kawe ñu ñaan itam gën a góorgóorlu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi des en tout cas kontaan nañ bu baax a baax ci jigéenu Sénégal ndax ñoom daal wax dëgg yàlla seen taxawaay am na solo waaye nag bëgg naa laa laaj nag tabaski bi xanaa di ngeen xaw a wàññi tuuti seen loxo ndax yëf yi dafa métti de. waaw ku wax ci lii de wax ci lii de tabaski gi de moom fi mu toll nii dañ doon wax dëkk bi dafa dëgër rek. waaye instant bi ci këcc la nekk. gis nga dañuy bëgg juróom sax duñ ko am. gis nga dañuy xëy ba wàcc duñu wàccaale dara jamono ji daal metti na torop buñ ko mënee yolomal daal ba tabaski gi kenn ku nekk gis ci sa bopp. boo ñu jëm koo def. loolu de moom dal na xel bu ñu déggee jigéen di ko wax. xanaa boog ñeneen jigéen yi dañ ko dégg vraiment xaw a yolomal affaire bi ba jamono neexaat ndax fi mu toll nii comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla tànn na trop waaye nag sant yàlla bu baax yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim itam jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te itam kenn bañ ci def loo xamante rek wax dëgg yàlla bu jeexee rek di nga nekk ci ay wala ay xat-xat bu ngoog jërëjëf soxna Khady Saliou ci pàttali bu am solo boobu. alors tey jii nag dañuy waxtaan ci actualité ndax ñëpp gis nañu fan yi ñi génn ak fan yi yëpp ñuy waxtaan ci wàllu jigéen ñi li ñuy daj ci biir sëy li ko sabab nag mooy génnu ki nga xamante ne moom mooy Ndaxte Lo ñu gën ko xam ci musique waaye itam diggante bi mu amoon borom kër am lu mu ci dund loo xamante ni lu doy waar la ba tax ñu tàggoo moom ak jëkkër ji mu daal di génn nag ci réseaux sociaux yi daal di en tout cas fësal li nga xamante ne moom mooy métit bi mu dund ci néegu sëyam tey ñu fas yéene waxtaan ci loolu ak soxna Khady Saliou mais itam waxtaan ci façon générale jigéen li nga xamante ne ñu ngi koy daj ci néegu sëy alors soxna Khady Saliou bi nga gisee ki nga xamante ne moom mooy Ndaxte Lo ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waaye moom itam bi nga ko gisee mu génn wax ji mu wax lan nga njëkk a xalaat. waaw li ma njëkk a xalaat mooy li mu dund dafa metti torop bu fekkente ni noonu la demee parce que moom moo génn gum wax kon amaguñu version Mario mënuñu xam ñoom ñaar ñi doon dund rek kenn ku ci nekk yaa mën a indi sa version bu fekkente ne li mu wax nii carrément loolu la dund metti na torop parce que benn jigéen su wetewul di sëy nekk ci circonstance yu mettee noonu nga di ko muñaale dëgg la nag ñoom ay artistes lañ mën naa ne lu bari suñ koy dund tamit dañuy bañ mu fës xanaa au dernier moment la seen lépp di fës mais
ñoom ñi nga xamante ni ñoom tey jii nii liñ naan lu nuyoo lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ci ngoro gi dañ koo fayut. dëgg la xaj na ñoom ba ñuy dund. lii mu dund nii tey. am na lu ci feeñoon da koo lijjantiwul woon ba tey dugg ba ci biir. tey jii nii li mu dund metti na lool bu dee lool noonu la demee. metti na torop parce que benn jigéen bëggul nekk ci lalu hôpital def avortement sa jëkkër di la envoyé message naan la damay dem ay concert. dëgg yàlla. waaw waxatuma dara nag ak ay dóor. dëgg la waaye soxna Khady Saliou li ma la bëggoon laaj mooy est-ce que dëgg la. bari na te ay jigéen ñoo xamante ne ñu ngi ci réew mi. di daj daanaka li mu daj. te génnuñu wax sax ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy muñaale. di sëy ndax ngir seeni doom. ndax dañooy faral wolof Njaay dafay faral di wax ne donc liggéeyu ndey yaakaar naa añub doom. donc maanaam lépp loo xamante ni def nga ko ci néegu sëy muy ci muñ. muy ci wàkkirlu te yàlla tax. donc déggal sa jëkkër. donc déggal ko nangul ko. loolu dafay feeñ ci njaboot gi ndax jàppoo ne ndaxte loolu lu mu mënoon dund ci néegu sëyam ndax rafet na. mu ñëw ba fi nga xamante ne mooy fii li ñëpp di daje muy réseaux sociaux yi en tout cas di fa weer li nga xamante ne moom mooy vie privée. waa gis nga xel liñ naan ni nit ñi wutee noonu la xel yi wutee. man noonu laa ko mën a jàppee. parce que sa vie privée pour man waroo toog ci benn réseaux sociaux di ko fa waxtaanee. warul nekk. gis nga li mu dund moom la concerné metti na nag. mais am na ñoo xamante ni ñoo ko gën a tarle fuuf. te mosuñoo sax dend ak mbokk dem wax ko lii li ñuy dund ci seen biir néegu sëy te tey ñu ngi koy muñaat gis nga dama doon waxtaan ak barki démb benn paa. ñuy wax ci kaa bi mu ni ma kenn ku ci nekk li sa yaay dund ci biir néegu sëyam su ko waxoon chaque jour da nga am en ci sa papa te muy baatu dëgg. yaakaar naa ne mag ñi dund nañ lu nekk ci sëy métit bu nekk jigéen mu ngi koy dund ci biir néegu sëy mais nag du yoon nga génn ci télé di wax man moo wax dëgg yàlla jigéen laa xaj na li mu dund am na lu ma ci dund mais warul woon a toog ci télé bi di weer boppam ndaxte tey jii ñii dinañ ko gëm ñii dinañ ko yërëm ñii dinañ ko yàq ndax réseaux sociaux yi moom chaque jour ak kenn ku nekk ak commentaire ba ngay indi dëgg la yërmande dina am man moom wax dëgg yàlla bi ma koy doog a seetaan jour bi ma koy doog a seetaan. wax dëgg yàlla dama koo yërëm ba nga xamante ne nii mënuma sax wax. dëgg la jéppi woon naa ko góor gi ba nga xamante ne nii mais. nu may gënee dem di seetaan di gën a dem di xool commentaire yi tamit. dama dem ba si yàgg ma ne man est-ce que waruma arrêté parce que waruma jël ni kii nii li mu wax nii. mooy réalité ndaxte ku góor ki déggaguñ ko mu wax. dëgg la xaj na nag dégg na affaire yi mën naa am. bis dina ñëw moom it mu toog wax. kenn xamut. parce que tey démb maa ngi seetaan ñu ne lépp lu ñoom jigéen ñi artistes yu ndaw yu jigéen ñi lépp lu ñu dugg lu ne Mia Guissé moo leen si dugal. parce que ci moom la affaire yi njëkk a jaar ci xawma comment dire encore. ban artiste sax am na beneen artiste. doog a ñëw ci ndaxte kon xam nga. affaire yi mënoo xam affaire yi nan la demee. ndax ñoom ay artistes lañ. am na lu bëri yoo xamante ne nii ay nit dañuy nekk di leen roy doon seeni fans bëgg leen. am na bon exemple bu ñu war a wane. bu dul toog ci réseaux sociaux yi di wax naka sudul noonu. tey jii xale yu jigéen yu bëri ñu ngi toog naan bu dee lii la bëgguma sëy fatt waaye affaire yi dafa compliqué ndaxte daf li mu. am na sax ñuy naan buzz rek la bëgg. buzz waaw am na ñu koy wax surtout kilibam bii mu doon génnee xamuñu. ndaxte kilibam bii mu doon génnee nee na nit ñi nee nañ buzz la ci bëgg. ndax dafa doon génnee kilib démb xaw ma bërki démb. waaw parce que tàmm nañ ko nag ci artistes yi. parce que gis nañ bongo man boobu. nu mu tuddati sax am bongo la tudd. am xaw ma. donc benn bongo maane bu fiitale woon benn vidéo juste alors que réellement vidéo bi moo doon maanaam bu moon siiwal rek ki nga xam ne moom waaw tout à fait loolu moom day bari ci ñoom trop mais wax dëgg yàlla xanaa damaa yaakaar ni bëgg buzz wala jaay sa clip jarul nga toog di wax loo xamante ni naka sudul noonu la laa yaakaar dëgg la ndax émission bi yaakaar naa ne émission boo xamante ni ñëpp a ngi koy seetaan ñëpp a ngi koy bàyyi xel te artistes yi fi jaar bari nañ moo xam loolu la dund ci biir néegu sëyam moo xam dund ko mënoon naa dem toog feneen ci ay mbokkam wala feneen foo xamante ni li ko naqari dina ko mën a génne pas ci waxtaane ko ci néeg waaw dëgg la pas ci ay télé ak ay rajo yu kenn xam je sais pas quoi
dëgg la donc mu nekk vraiment loo xamante ne loo am solo la donc jàpp nañ ne Sénégal fi mu toll nii réseaux sociaux yi mooy fi ñuy fóotee li ñuy wax donc le linge sale te loolu nag wax dëgg yàlla nekkul loo xamante ne ci bokk dafa bokk ci suñu yar bokk ci suñu aada li ñu xamoon mooy mbir bu xewee dañ koy waxtaane ci biir néeg balaa donc du yegg si sax ci penc mi balaa ma yegg si ci penc mi ñu waxtaane ko ci biir néeg waaye li ñu seetlu mooy jamono dem na tey jii lu la métti rek léegi da li ngay préféré ñëw ci fi nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi wax ko fa mu noonu nag loo xamante ne xëy na jàpp nañ ne mën naa ñàkk mais soxna Khady Saliou au delà de tout ça buñ jàppoon tey li mu wax yëpp am na ndax jàpp nga ne wareef la ci ku góor nga jële jigéen ci kër ndeyam ak kër baayam indi ko sa kër am taxawaay bi nga xamante ne moom la ndaw si wax ne moom la waa jàmm ndax jàpp nga ne loolu. non wax dëgg yàlla lu ñu mën a nangu la. loolu moom góor sax waru koo dund ak jigéen. bu fekkente ni mu ko waxee noonu la demee. yaakaar naa ni war ngaa mën a toppatoo sa jabar ay dóor mën na cee bañ a am. jigéen day toll foo xamante ni du soxla kenn ku dul borom këram moom lay bëgg ci wet di soxla ci wetam mu koy épauler et tout lépp loo xamante ni metti na ko ñoom ñaar ñu bokk ko partager ko. mais du ay dóor du ay xas du ay saaga du noonu la ñuy yoree jigéen jigéen tamitam am naa ci yaakaar ni xaalis waru koo mën a yor dëgg la nag ci la bokk mais bu bari bi war na yaakaar naa ni bu fekkente ni bëgg na ki muy sëyal waru koo sonal ba tax ñu ci am problème. man góor qualité yi ma bëgg ci góor mooy góor gu yëg jigéen. góor gu xamante ne nii lu metti jabaram dina ko metti fu mu ko soxlaa bu geesoo dina ko gis. koo xamante ne nii chaque jour dañuy toog di waxtaan mu koy conseiller di ko indiwaat ci àdduna. man yaakaar naa ne loolu mooy góor mais pas ay dóor ay saaga ay xas. jigéen xoolal du alal kese mais mën nga koo yor am ci moom affection boo xamante ne nii sa am sax dootu ko gis. ndax moom affection bi nga am ci moom ak yëg-yëg gi nga am ci moom ak bëgg gi nga ko bëgg. moom loolu lay xool. mais jigéen boo ko yoree def ko mbaam. tey yaa ngi suwaare waale ginnaaw suba bu Sidi Diop ginnaaw suba bu Momo Dieng fu ne nga fay tourné fu ne nga fay tourné sans sa jabar yow sa jabar dina tëdd ba wëlbati ko te du la gis heure bu la neex ngay dugg heure bu la neex ngay génn xamul ci lan nga nekk loolu noonu pour man am na jigéen yoo xamante ne bu ñu koy dund bu ñu demee ba ci yàgg dañu naan kii faalewuma dafa nekk ci lu ko neex mooy indi yu problème yu bari ci biir néegu sëy parce que dangay wax ak jigéen benn baat mu ne la dimbali ma yow mi nga xamante ne nangam ak nangam loolu rek te góor ba énervé dëgg dafa yaakaar ni dóor rek mooy li war. dëgg la wax nga dëgg mais bëgg naa aussi ñu def taxaw seetlu ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee suñuy artistes yi parce que li ñu gis mooy bari na ci ñoom seen sëy du yàgg. non jëlal kaaw ndaxteloo bi nga jël kaaw Mia Guissé nga jël kaaw Adiouza nga jël kaaw. Mami Cobra bi ci 1 mois. waaw bon. yéen ñëpp ak Viviane sax. Viviane maanaam artistes yi. donc est-ce ndax jàppoo aussi que ñoom loolu jigéen bu nekk ci showbiz. ci boppam moo naqaree denc ci kër. est-ce que ndax jàppoo ne aussi loolu la quoi. mais jigéen bu nekk ci showbiz naqari naa yore mais tamit. ci kaw ka ko takk ca lam ko fekk mu comprendre ko ci est-ce que tax na aussi nga nangu lépp waroo mën a nangu parce que sëy aussi dafa am ay charte sëy dafa am ay charte yoo xamante ne quelle que soit situation bi il faut que jigéen bi aussi nangu ne lii ci sëy la ànd waaw loolu dëgg la mënut ñàkk mu nangu ni lii ci sëy la ànd waaye tamitam da nga koo fekk ci li nga xamante ne nii moom la xam dëgg la fekk nga ko ci lii nga koy bañal tey ci loolu noonu ci nga ko fekk nangu woon ko au début mënoo dem ba dernier moment nga bëgg koo bañ. loolu mën na nekk waaw da nga koo nangu woon ci commencement bi. mënoo dem ba dernier moment nga bëgg koo bañ loolu mënul nekk. soo koy bañ da nga koy teel a bañ. dëgg la waaw mais man gis naa aussi que dama yàlla baal parce que xëy na mën naa am sax am na artistes yoo xam ne dañ koy matale parce que ku góor moom bu takkee soxnaam bëgg na ko koy léeg-léeg ñu toggal ko léeg-léeg mu nekk ci wetam. waaye xam nga monde showbiz dafa fiir ba nga xamante ne lu bari mënta ànd ndax jàppoon ne aussi nañ leen comprendre que ñoom seen monde noonu rek la mën a demee seen sëy mënul yàgg. non ñoom daal. waaw li ma ci gisoon mooy waaye artiste ak artiste sax daanaka bu ñuy sëy bu ma xoolee ci couple les Maabo. mën naa ni mënuma cee wax lu bari. dama doon xalaat naan artiste ak artiste wala parce que ñoom aussi liñ doon wone. waaw wax dëgg yàlla dañ doon jàpp ne ñii vraiment ay nit ñu. jegente lañ ñu amul benn souci Mia Guissé mësul wone
loolu non donc loo xamante ne waroon naa mën a tax nit ñi dutewu ne kii. xaj na moom it divorce am nit ñi wax nañ lu yàgg naan jëkkër ji def ko doon dóor. et tout ça nangam ak nangam expliqué mosut a taxaw wax. dëgg la. dernier moment la génn te li mu wax sax daanaka kii miy wax nu mu tuddati sax ndaxte miy wax. moom mi waxu ko barki démb maa ngi seetaan TikTok ñu dugal Dieyla ak jëkkër ji moom it. waaw ñu ni jëkkër ji daf ko doon dégg naa ay saaga dégg naa turu jëkkër ji dégg naa turu Dieyla mais nag mënumaa wax ndax ñoom la. parce que tamit awma ci lu ma wóor ndaxte nit ñi fi mu toll nii dañuy trafiquer voix yi. c'est vrai c'est vrai. te en plus de ça ñoom suñuy def histoire ñu xool bu baax ñi ñuy àndal ak ñi ñuy jege. ndaxte ñooñu noonu ñooy jël di leen filmer ak di sàcc seeni voix ak di enregistrer di ko dugal tamit. dëgg la mu doon lu ñaaw nit bu amee ci yow confiance di ànd yow guddeeg bëccëg su amee problème ak jabaram war ngaa mën a taxaw waxtaan ak ñoom xool noo leen di lijjante maanaam paa nga leen di leen filmer wala nga leen di enregistrer di leen dugal. dëgg la. mooy li ma doon wax keroog rek affaire de xarit daanaka loolu mën naa ne xarit boo ko def. parce que bu doon xarit bu baax la du leen filmer wala mu leen di def audio di leen dugal ci réseau yi. dëgg la mënoon naa ñàkk. dëgg la alors soxna Khady Saliou ma bëggoon nag ñu dellu siwaat ci li nga xamante ne wax dëgg yàlla Sénégal loolu la ñu xamoon ndax yaakaaroon ne jot na nag ñu xoolaat sëy yi delluwaat ci ña nga xamante ne noonu lañ doon tànnee soxna. waaw parce que xam nga li nga xamante ne moom moo xew actuellement daanaka boo ko xoolee xaalis la ñuy jiital. dox daje lay doon du benn yoon boo xamante ni jigéen bi am na lu ñuy seet ci moom balaa ñu koy takk parce que loolu ba léegi amatul te bu njëkk jigéen dañ ko doon xool bu baax balaa ñoo dugg ci moom sax di ko takk mais léegi ñu seet ne dox daje la ci lu gën kaa bëri mbirum xaalis la ñu jiital ndax jàppale nag jot na sëkk donc buñ fekkee ne bëgg nañu problème bi régler ñu delluwaat ca la nga xamante ni moom la ñu xamoon mu nekk ni ñu doon xoolee si jigéen balaa ñuy dugg ci moom bu ko defee sëy bi wax dëgg yàlla dina jaar yoon te du am benn sikk sàkk. loolu de pour ñu dellu ci dina ma jaaxal de. parce que dootul yomb. dañoo nekk dañ naan réew day développé. nit ñi di développé yaakaar naa ni jeunes yi léegi kenn ku ci nekk yaay tànnal sa morom. mais kenn nangootul sa papa dem di la utali wala sa yaay di la utali. daanaka boo ko soo ko nangoo ba nangu ko soo ñëwee danga naan sama jabari yaay la. wala sama jabari papa tourné di wër di doxaan de gauche à droite loolu mën naa ñàkk nit ki ngay nekkal bu fekkente ni bëgg nga ko te mu doon bëgg mu doon sa soxna xoolal ay jikkoom xool ay qualitéem ba mu doy la bul gis benn défaut ci moom di ko denc di bàyyi naan lii de bu ma ko takkee mu dañ nangam déedéet défaut bi nga gis faj ko ci saasi bala nga koo takk yow it jigéen défaut bi nga gis ci ki nga nekkal faj ko ci saasi bala mu laa takk mais mënoo ni défaut bi de garaawul bëgg naa ko rek su ma ko takkee dina dañ déedéet soo ko takkee lu gën a pire défaut ba mu amoon moom lay indiwaat. dëgg la jigéen da ngay xam ne yow mii bu fekkente ni da ngay sëy te yàlla tax nga ni dangaa bëgg a jur njaboot bu barke da ngay xam ne da ngay sëy néegu sëy neexul gis nga bu tey bu fekkul woon ne affaire yi neex na diggu bëccëg la ñuy muur jigéen waaye guddi lañ koy muur tekkal ko ci naan ko muñal bu neexoon kenn du la ni muñal naqari gu mu naqari moo tax ñu naan la muñal yàlla nag mooy def mën ngaa muñ ba dee tey jii un beau jour nga jóge fa loolu ndogalu suñu boroom la mën nga kaa bañ a sabablu yow ko jigéen ki góor ki mën na kaa bañ a sabablu mais mu doon ndogalu suñu boroom mënoo ci dara moom mënu ci dara mais buy amit na doon amin bu rafet ak loo fa mën di dund ndaxte lu mu dund lu mu metti bëri na ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi dund lu pire loo xamante ne ay dóor sax moo gën lañ leen di teg ci biir néegu sëy te puusuñu paasuñu te ba tey ñu ngi muñ te mosuñoo toog wax seen jëkkër di la leen def la mu dund na xaj na dund naa lu ni mel waaye mosuma taxaw ci réseaux sociaux ni carrément lii laa fa taj sëy dafa nekk loo xamante ni nii secret la neexut nee nañ lalu sëy dafa xat ñaar ñi ci bëggante doo nga fa mën a nekk tey jii mënoo takkal góor jabar te bëgg ko day metti rek xaj na jigéen sax mooy tane ndax jigéen nee nañ du bëgg day miin bu xasee ba miin rek jeex na waaye góor bu xas ba bañ mënoo koo defa def dara ba mu bëgg la mënul nekk
dëgg la donc mu nekk ay kàddu yu am solo ñuy fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp di ñu seetaan fii ci 24 Média TV tey jii ñu ngi waxtaanee li nga xamante ni moom mooy violence conjugale maanaam xat-xat yi nga xamante ni jigéen ñu ngi koy dund ci seen néegu sëy waaye itam xool ba xam loolu lan moo ko waral lan mooy sabab li ma feggoo ci ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Khady Saliou alors soxna Khady Saliou li ma la bëggoon laaj mooy ndaxte loo ak Mario Mbaye mi nga xamante ne ñoom mooy sabab waxtaan bi ci kër lañ nekkoon. te kër bu ñu ko waxee jombul waajur yaa nga fa yaayu Mario ak papay Mario jombul ñu nga fa doon gis ndax ñoom jàppoon ni ñoom it wàll wi ñu waroon a am pour encadrer leen di leen wax dëgg di leen taaj ndax nga jàpp ne ñoom xawuñoo lajj ci li nga xamante ne moom moo nekkoon seen wàll ci sëy boobu. monsieur Sarr ñoom seen dundin dafa mel ni ñu nekkoon ñoom seen appartement bopp lañ nekkoon. seen appartement bopp lañ nekkoon parce que mais dama dégg ndaw si ci ay waxam. mu ne yëg nañ. waaw mën nañoo yëg. ndaxte loo nekk loo ñàkk a nekk ak say goro. loo ñàkk a nekk ak say njëkki dinañ yëg. ndaxte liñ naan Sénégal nopp amul kubéer fii kaay ma wax la. moo gën a yomb fuuf kaay ma jox la. dëgg la. du ñàkk dinañ yëg ndax ku góor dina dem wax li ka naqari wala ku jigéen dem wax li ka naqari mais am na ci parents yoo xamante ne nii dañuy doon responsable ci lépp lu arrivé ci seen doom muy bu góor bi muy bu jigéen bi parce que dañuy bëgg lu ko neex ba duñ ko wax dëgg te parent benn waajur warut a bayal doomam waroo jël sa doom mu nekk ci toor nga ne ko li nga def mooy dëgg bu fekkente ni moom li mu wax ni carrément ba mu nekkee hôpital moom dafa jëkkëram da ko envoyé message ni ko damay dem soirée mu moojee xanaa loolu bu fekkente ne yaay ko góor ka assisté woon na foofu war naa xam ne li doomam def du dëgg kon waroon na kaa woo carrément ni ko li nga def nangam ak nangam waroo defee nii waroo doxalee nii kii def la soxla bu fekkente ni dóor yi muy wax tamitam am na yaay Mario war naa yëg wala papaam wala rakku papaam wala kenn ci ñoom war nañ koo mën a woo ni ko carrément ki nga dóor waroo koo dóor ndax jigéen la buñ doon def nii sa yaay tey jii doo toll nii nga toll mais nag bayal ak xaalis ndax am na waajur yoo xamante ne nii duñu wax dara seen doom dañuy jay seeni doom di bëgg lu ko neex ndax xaalis ba mu koy indil xaalis ba mu koy jox déedéet ki jigéen ki dafa jóge ci ay kër yaay kër papa bàyyi mag bàyyi rakk ñëw sëyal si la Mario bu fekkente ni affaire bi noonu la demee moom am na ay sœur yu jigéen mère bi am na ay doom yu jigéen xanaa bëggul bu ñu demee sëy noonu Mario yoree woon ndaxte ñu yoree ko ay doomam kaa bi bu fekkente ni noonu lañu waaw boo ko nattee ci sa bopp du metti bu ñu yoree noonu ay doomam moom xolu yaayam xolam dina jug ba dina fippu dem lijjanti li nga xamante ni loolu doomam di dund ci biir néegu sëyam Mario dina dem lijjanti ji li jigéenam di dund ci biir néegu sëy métti di kon suñ ko xoolee foofu noonu waruñoo mën a jël ndaxte di ko teglu ko métti bu dee noonu la demee parce que man ba tey awma si lu ma leer moom moo génn rek wax jigéen laa nag dinaa ko défendre mais nag tamit du tax tamit ñu xool fi dëgg féete dëgg la ndax mënuñoo défendre kii te xamuñu wax ji fan la commencé ak fan la jëm ndax ñoom ñaar ñoo ko séq te nee na première cadeau bi mu ñëwee ci jour bi toog na di jooy ay 3 heures du matin pour bëgg a delloo première cadeau bi pour sëy bi du am kon nag loo xamante ni nii bien avant la woon avant mariage bi kon nag am na yoo xamante ni débat yu bëri yoo xamante ni nii yaakaar naa sénégalais yi waruñu cee mën a xuuse ba yëkkate wax ju ñaaw di ko teg ci kaw Mario faraluma ko nag mais dafa wax ji dafa nekkagul dañoo xamagul fan la dëgg féete dëgg la loolu la te comme jotaguñu version ki nga xamante ne mooy jëkkër ji aussi donc wax ji day des te itam comme mooy li ñu wax rek ak lu mu mënti demee rek mbir mi waroon naa des ci biir néeg ndax bu dee benn fan sax jëkkër ji bégal na ko billaay donte xëy na bu fekkee li mu wax am na aussi ñàkkul itam ci lu bon li am na lu baax loo xamante ne seq na foog moom te loolu xam naa ne du ko wax mukk xam nga dañuy faral di wax ne tourné ci réseaux sociaux yi yaa ngi gis seeni vidéo après mariage avant mariage seeni ni ko jëkkër ji di taggee ni muy taggee jëkkër ji moo tax wax du ñëw rek nga dugg ci xoolal bu baax ni ngay taxawee parce que kenn xamul yëf mën naa doon dafa bëggoon buzz wala dara ainsi de suite lu nekk mën naa am te gis nga liñ naan xuloo milliardaire yoonu borom 100 francs nekku ci moom laa jàppee lii xuloo ñaar ñu xaw ma bëggante xaw ma yoonu
célibataire wala yoonu koo xamante ne ni fekkewul ba ñuy takk. nekku ci waaw muy dëgg nag muy dëgg kon dañ ci am donc en tout cas réserve par rapport ak lenn li ndax xam naa ne comme ni ma ko waxee rek jombul am na ci yeneen yoo xamante ne xëy na feeñul mais lu ci mën di nekk rek mooy yaakaar naa ne bu ñuy wax nañuy gën a xiirtal nit ñi ci yërmande ci néegu sëy ndax sëy neexul jigéen ñi itam nañu xam ne sëy amul benn sëy boo xamante ne dafa neex parce que nee nañu booy door a ñëw lem ngay njëkk a jot. waaw waaw donc dem ba ci biir kaani ji ñëw waaye itam fa muy mujjee itam mun naa nekkaat lem. donc loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax tey sëy te yàlla tax te xam ne rek booy sëy say doom moo tax ngay sonn donc di ci daj yenn mbir yi. alors donc mënuñoo wax ci wax ji nag te waxuñ ci góor ñi ndax góor ñi itam léeg-léeg nga gis góor ñoo xamante ne seen i jigéen seen i jabar plutôt ñu ngi leen di teg ay natt yu tar. sax ci biir kër gi ñoom tam ñu koy wéy. soxna Khady Saliou loolu loo ciy wax. waaw góor ñi moom dafa am góor yu sadik rek yoo xamante ni moom maanaam yor jabar sax waru leen ci gàttal maa ngi tuub nag parce que dangay takk soxna war koo mën a yor mais yorin ba nga ko war a yoree doo ko yoree di nga ko yuux di nga ko saaga di nga ko mbéj lu mu la wax doo ko déglu. mënoo am jàmm ak ki nga xamante ni moom nga takk te nga ni danga kaa bëgg takk ko am ak moom njaboot jigéen boo ko naxee rek am ko waaye boo bëggee foo tollu xët mbéj man am na yoo xamante ni sëy yoo xamante ni wax dëgg yàlla man mënuma koo jàppee sëy mbaam daal laa ko mën a jàppee ku jigéen ki daal daa jóge seen kër ñëw nekk sa kër doon fa sa mbaam. waaw mais soxna Khady Saliou nee naa la dëgg la góor ñi la ñuy gën a fësal waaye nee naa la léeg-léeg am na bari na sax ay góor ñoo xam ne li leen seen soxna di teg ñu koy muñaale bari na man ma jox la benn exemple rek man gis naa benn chauffeur mu ngi bëgg a yàgg nag benn chauffeur benn sous-préfet la woon ci benn dëkk du ma tudd dëkk bi mais kooku soxnaam daf ko doon dóor te jóg moom dóor ko yooyu nag bari na tey ay borom kër yoo xamante ne dañuy wàcc liggéey di daw suba ak ngoon ngir indil seeni soxna indil njaboot gi te bu ñu yegsee ci kër gi du ñu am jàmm du ñu am salaam. loolu loo ci wax. loolu moom loolu moom foo ñu wax. loolu moom gis naa ko sax yàggul dara. gis naa ko yàggul dara ku jigéen koo xamante ne mu ngi fii biir Mbuur jëkkër ji amul maanaam koñ ba bu ñuy dem ñoom moom la ñuy àbb si dàll ak saak bàkki Sëriñ Saaliw te mayu jëkkër ji jàmm mayu ko salaam jëkkër ji vendredi la fii ñëw ci guddi. samedi dimanche lundi mu fajaru ñibbi. te mayu ko jàmm bu jabar ji yendoo ci kër gi day génn kër gi dem ut fu mu yendu ji ba ngoon jot mu ñëwaat ci kër gi. est-ce que loolu métti. te ku jigéen ki mu ngi ci kër gi di sëy am na liggéeyam day toggal ay nit marché day xëy toog sa kër ga togg balewut fomput lijjantiwul goroom deful dara. reer sax du leen ko taalal li gën a dee te mu ngi biir Mbuur gii di sëy. bërki démb dong la ma goroom di woo di ko wax ba bërki dafa waxoon day demander divorce ñu téye ba sonn mu të goro bi ni ko booy dem nga buub say bagages daa am obligé waat toog te wallaahi daju fa dara lu métti am na jigéen ñoo xamante ne nii tey noonu lañ sikkee dañuy sonal seen jëkkër yi fatt leen duñ leen may jàmm duñ leen may salaam te góor na kaa ma wax la fu mu mën a amee jàmm dong lay nekk soo ko mayul jàmm mu génn xool fa nga xamante ni fa la mën a amee jàmm nag kon képp koo xamante ni yaa ngi sonal sa jëkkër di ko xorñoñontal la ñuy wax xaw ma nga arrêté ko te nga wëlbatiku sukk say tànk jéggalu ko ndaxte nag ne naan ku ñulug sa jëkkër rekk say doom dëgg la doom yu bari yoo gis tey jii nii mënuñoo baax seeni yaay di leen móolu naan su booxul ma la nangam ak nangam suñu xoolee arrière tuuti ci ginnaaw xool xam ne ñoom ñi nii ñoo defoon lii seeni jëkkër ba tey doom yu juddu mel nii jigéen war naa mën a sëye neneen lu dul jàpp jëkkëram di ko torturer di ko def lu metti di ko wax lu naqari di ko sonal di ko fat góor ñu bari fuñ ne allah war timis ñu dem tëddi nelaw ndax nee nañ coowu guddi la ñuy bañ dëgg de jigut góor de te wax dëgg yàlla loolu moom jigéen ju ko mën a daw ba yeboo nga daw ko bàyyi ba xaaju guddi nga yee sa jëkkër di ko kalaame di def na ma lii man defante naa lii samp sa jëkkër coow wóor na yàlla bu yàggee léegi nga ñàkk ko te wax dëgg yàlla nag yaakaar naa ne jigéen mën naa dundee neneen lu dul indi sa jëkkër fitna xale yi nag ñu ngi ci dëkk bi moom féroce
jekk lool macha allah ku ci fatt sa jëkkër rek mu dem seeti beneen xale bu ndaw nag nga am problème xale yi moom bu ñëwee ci kër yi moom aaw bu rek lawul woon di nga rek jërëjëf Soxna Khady Saliou ñu yegg nag ci li nga xamante ni moom mooy cappandaw bi donc ñu yegg ci jeexital bi donc yaakaar naa loolu moo gën a jub alors ñu bàyyi la nga tàggoo balaa ñu daal di ndar képp li nga xamante ni moom mooy émission bi. waaw maa ngi tuub nag bu baax ci kàddu yi di jéggalu képp koo xamante ni sama wax ji affecté na la rek maa ngi koy jéggalu bu baax wax dëgg yàlla di leen wax ne rek émission bi moo demee nii faaw ngay wax li nga xamante ne ni mooy réalité. dëgg la maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi képp koo xamante ni touché na la waaye di ziar également waa Touba Mbacké maa ngi leen di ziar bu wér. di ziar waa Grand Bourg waa ONCAD yëpp maa ngi leen di ziar. di ziar Gora Sall bu baax maa ngi koy ziar borom boulangerie waa Kër Cheikh Issa Diène maa ngi koy ziar bu wér di ko jox wàccu waayam. du ñoom ñoo nekk fii ci ONCAD bi nii. waaw ñoo nekk ci ONCAD bi fële côté Daral ba. ah côté Daral ba fële na ah dëgg mais également am na beneen Mbour séeréer am na bu nekk Sandiara tamit. dëgg la maa ngi koy ziar bu baax muy nit ku baax koo xamante ni wax dëgg yàlla mën naa ne bi ñu xamante yàggul waaye nit ku baax la. nit ku yaatal nit ku bëgg nit wax dëgg yàlla man moom day toog di waxtaan ak man comme ay mag ak rak wax dëgg yàlla maa ngi kontaan ci yow. waaye di ziar waa Sidi Bougou bu baax di leen jox seen wàccuwaay. Nuuru Daare ni Touba Mbour xel ko maa ngi leen di ziar Tening Jonn maa ngi lay ziar bu baax muy sama rak xarit wax dëgg yàlla nit ku baax am yar am yëg maa ngi koy ziar bu baax di ko wax ne rek jàppal dina ma sa baax incha allah mais également di ziar waa koñ bi yépp bàyyiwuma kenn ñi nga xamante ni chaque jour que jëfee ñu ngi toog di ma bàyyi xel tamit maa ngi leen di ziar ndax saa su ne su ma génnee su ma leen envoyé lien bi ñoom ñëpp ay kontaan apprécier wax dëgg yàlla awma seen fay ndaxte yéen la rek bu dul woon ak yéen dara du baax di ziar Pape Samb mu rasulilaay maa ngi koy ziar bu baax di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam muy suñu nabiyeen bi di liggéey kii ATV. maa ngi koy ziar bu wér a wér Jibi Saliou monsieur Sarr. waa fondation may ma 100 francs yi nag ñu ngi nekk ci doomu tabaski yi. jàmbaar lañ. ñu ngi ci doomu tabaski yi ñu ngi ci def ay jéego yu am solo. waaw maa ngi leen di ziar bu baax di ziar ñëpp bàyyiwuma kenn. jërëjëf soxna Khady Saliou ci tàggoo bu am solo bi ñu comme ni nga ko waxee rek ñu ngi wax ne bu fekkee ne am na lu ci rafet ndimbalu suñu borom la bu amee rëcc rek ngeen xam ne doomu adama moo matul ñu koy jéggalu bu baax a baax di am mbégte saa su ne teew seen kanam waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na jamono xew-xewi jamono donc di leen di gërëm di leen sant bu baax di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro ci xew-xewi jamono jërë ngeen jëf.